seexal na seex bu mën a ñaan sëriñ ñaan ju ak sëriñ ma jaar gay kii kemaan la yaqooru sidu seex Ahmad al-Lamina fi jaddi il-Bakiyu Ahmad al-Lamin yaqooru sidu seex Ahmad al-Lamina fi jaddi il-Bakiyu Ahmad al-Lamin yow mii di nit xamil dëgg gi jaaxaani diglu ma jag borom dëgg ki maane joxaay mbubit mi la caabi jigi ubbee àjjana kii nu fami mooy doomi Seexi Bamba Sëriñ Baara mooy doomi Seexi Bamba Sëriñ Baara mooy doomi Seexi Bamba Sëriñ Baara tuddu mi mbër la te mbër la moomu ku bëril kan daan la baaraay borom kan di géej Mbàkke Kajoor bisu Mbàkke ba ku ma teew te xebuur ki bu yem si yaare ji Seexi Baara Seexi Baara Seexi Baara mel na ni dem na ca Bawal Lor Saara Seex Bamba baayam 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 dina na banqal jox ko yam ca wax rëy na ba ñëpp ko nee naa leen ku bokk ci ñoñam du tabbi naari te du ko séere muy ngërëm Seex Bara Mbàkke bàyyi Sëriñ Sidil Muxtaar bon ma weesu na wilaaya rakki Mustafa maami Sëriñ Mbàkke jox na loo rakki Mustafa doona yikki bi saxal idaaya docteur la woon demoon na sax bay dekkal wuy daana daburu ci ki ak jar di magal ku dina jàpp mbaara mbaa saytaani mu daa di faj ci yakam yërmande ku ma sayor xamala yoonu yàlla saxal caw lislaam daal daa topp yàlla seexal na seex bu mën a ñaan siriñan Jóob asi ma jaara gay kii kéemaan la moo may mama koddu kase loo xam ni kin musu ko may ci gaay diine mama koddu moom du lekk fii ak yomal xaat sawara ak garasa ci moom ahmadun alaminu yow amoo moroome amuloo moroom amuloo moroom to ñoom mi dem ca ki ragal nga sa borom Seex Bara Mbàkke yàlla ko ñetta aar ko ku ma sa tooñ Seex Bara léegi yàlla faat ko la fi nekkoon ba tey bi lay jugu fi ku moytuwul ñoñam lee nga jóge fi giñ naani wan naani ku bëgg Seex Bara na moytoo def lu dul neex Seex Bara Sëriñ Sidil Muxtaar ku ko bégal yàlla bégal la abada ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.